salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu mbokki taalibe yi mbokki jullit ñu ngi siyaare ñëpp ba la fay di yeewoo rek ci àdduna bi ñenn suñu kàddu gi fekk ci jàmm salaam di yëgal ne rek am nañ bis buñ Touba Asturias woote muy kër Sëñ Touba gu ñuy fàggu fii ci Touba Asturias fan jamono yëpp ñu ci yëngu waaye mbokk taalibe yi gis na ni daal war nañ ci am beneen doxalin buñ ci doxaat ba tax ñu woote ndaje mu yaatu di woo jullit ñëpp nag ak fu ma nekk àdduna bi rek ñu dooy seen loxo ndax kër Sëñ Touba mënta ñàkk ci Asturias xew-xew yi diine yu nekk dañ koy faral di am waaye léeg-léeg ñu am ay jafe-jafe ak nasaraan si ba tax ndaje moom ñu ngi koy amal le 12 novembre fii ci Oviedo danañ commencé nag juróom fukki waxtu dégg astafurlah juróom waxtu ci ngoon 17h ba 21h lay duré ñaan mboolem fu jullit nekk rek waxtaan taalibe rek ñu ngi la ci ñaan loo jàpp ba bis boobu rek nga dagg ko ñu incha allah suñu ndaje moom lépp rek ngir bëgg a jëmmal liggéeyu sëñ bi incha allah jërë ngeen jëf.